d'accord alors pour sénégalais mën a comprendre exactement enquête bi ni nga xamante ne noonu lañ ko mënee ni ko dikk tàmbalee ba aboutir ci déféré ñi nga xamante ne ñoom ñoo takk ci mbir mi ci meurtre d'abord yow enquêteur nga woon daan nga def enquête ci yu mel nii lu mel ni su amee takk der yi fan la ñuy tàmbalee liggéey bi ak bu ñu ñëwee sur ci lieu bi fi nga xam ne yëf yi foofu la amee fan la ñuy déparé fan la mbir mi di déclenché parce que gaawaay bi ñuy jàpp mbir mi am na tey ci ëllëg rek ñu teg loxo ñaari nit ñoom fan la ñuy tàmbalee bu ñu reyee nit ci fenn si non bu ñu reyee nit boo ñëwee da ngay def constat da ngay explorer la scène de crime. La scène de crime, il y a deux hypothèses. La victime est décédée, la victime n'est pas décédée. Si la victime n'est pas décédée, l'humanitaire prime sur le judiciaire, donc il porte secours. Maintenant, il y a un protocole. Depuis l'alerte dans les unités, rendre compte à tes chefs, rendre compte aux médecins, faire venir un médecin. Maintenant, la scène de crime, il y a un protocole d'accès. Il y a le gel des lieux, puis tu avances, tu indexes les traces et indices, tu fais des prélèvements biologiques, tu fais tout ce que tu voudras et le constat. Mais tu fais la rétention des personnes trouvées sur place. Aussitôt li am na ñoo fay fekk ak yooyu da nga leen di yóbbu ñu entendre leen parce que yaa ngi recherché ay empreintes. Maintenant le téléphone tu l'exploites aussitôt. Et puis l'environnement da ngay defaale environnement laaj kan moo fi dugg ñu ne souvent léegi ne Pape Ndiaye jaar na fi jànq bi nangam tudd nangam bi muy àndal di fecc wala dara dugg na fi. Massamba dugg na fi borom casquette. Avec maintenant l'avènement des caméras. nga commencé exploiter soo exploiter nag. La Sonatel et Tigo ak ay explosion. Non ñooñu tu les requiers d'une minute à l'autre. amul xaar. C'est pas comme les réquisitions yi nga xam ne ngay def demande de traçage yi mu toog une semaine 15 non da nga koy def ci saa si mu faxé la ko léegi tu vois ces derniers appels les appels récurrents il y a des appels récurrents voilà léegi nag tout ça yooyu nag l'enquêteur bi nga xam ne c'est un directeur d'enquête il fait son analyse criminelle pour dégager ce qu'on appelle des hypothèses c'est des hypothèses à qui profite le crime. Maintenant, là-bas, il y a la faveur de local qui disait qu'un crime n'est jamais parfait. Il faut qu'il laisse des traces ou bien qu'il en amène. Donc voilà que tout ça ngay def et puis c'est des techniques très simples. Ça prend seulement, c'est un protocole. Et puis là-bas, les policiers sont ferrés, ils ont l'habitude. Et là, ils recoupent rapidement. yow dégg nga sax même des gens qui sont pas policiers dans le net là. Voilà ils ont beaucoup fait. Donc finalement comme on l'a renseigné, il y a le renseignement ouvert et le renseignement fermé. Le renseignement ouvert, la presse que tu vois là, les grands parleurs là dans le net haute, c'est du renseignement ouvert. Il faut pas le négliger, c'est du renseignement, on en a besoin. Maintenant le renseignement fermé mooy ñun li ñuy def jël suñuy agent ak suñuy points focaux yoo xam ne ay agents de renseignement la ak ay gendarmes ak policiers yi ñoom ñu ñëw nag def renseignement. kon renseignement ouvert kon ça veut dire que parfois. mooy loo xam ne presse bi da koy joxe ñi def enquête bi mën nañu sukkandiku. ci yenn information yi ñuy joxe ci réseaux sociaux yi. non mais bañ a bu baax. effectivement non bu baax. mais est-ce que kon dans ce cas du public bi opinion publique bi par exemple mooy orienté enquêteurs yi. non pas du tout ci piste yi. non nous prenons tout et puis dañuy xam nañ li baax. boo waxee dañuy xam li ci baax. ok xam nga léeg-léeg am na ñoo xam ne bi ñuy wax ne li ñuy wax am na ñoo xam ne ñu tudd ñëpp jàpp nañ leen am. attention kon ça veut dire que enquêteurs yi ñoom parfois mën nañu sukkandiku ci renseignement bu benn influenceur buy def live joxe ñoo la ñuy jël. ok la police et la gendarmerie dans le cadre des grandes investigations. on utilise le renseignement ouvert et le renseignement fermé ñaar yëpp la ñuy jël léegi nag maintenant on corrobore. D'accord. C'est-à-dire la relation de cause à effet ce qu'on a vu ce qu'on a entendu ce qu'on nous a dit ce que nous avons constaté moom la ñuy xool nag bu mën a xam nag lan moo ciy dëgg te lan moo ci nekk en relation avec les faits incriminés. ok Salif. waaw bon loolu foofu laa ko bëggoon a interpeller quoi. ci mooy les live rek. non ça nous intéresse ça nous intéresse. ça bëri woon na ay wax quoi mais ñoom dañuy fàtte ne enquête de police bokkut ak ñoom lu ñuy wax. waaw c'est-à-dire ay waxkat lañ mais ñoom dañuy éviter yàq loo xam ne dañ leen ciy poursuivre wala ñu diffamer nit. wala nga indi photo nit. mais léegi nag ñoom li ñuy wax naan diw daal nangam c'est comme une dénonciation. les gens ne viendront pas les chercher parce que ce que vous dites là. diw de demoon na fa gis naa diw mu ànd ak moom ci sabar gi gis naa mu ànd ak diw ci cant gi ñëw na ci pharmacie bi jënd garab romb ma Aliou romb na ma teel ça intéresse les enquêteurs. Un enquêteur il laisse rien au passage il élimine nag c'est-à-dire il prend beaucoup d'éléments il élimine le tri quoi. Là les enquêteurs agréés comme Adrame Sarr ils le savent. kon finalement réseaux sociaux ñoo def enquête bi dans le fait d'abord. non pas du tout mais. mais pour ay piste rek après enquêteur dem topp piste. mais ñu ñu waxoon xaal bi yëpp dinaa la jox xam nga un homme public. comme Aziz boobu nga xam ne vraiment c'est un homme public quand il passe les gens le voient. donc moom da ngay gis da ngay gis ko mujjee gis ne bi muy dugg ci kër gi telle heure gis naa ko te génnaatu te bi mu fi dugg ak léegi Massamba ak Pape Ndiaye ak Sène ak le jeune là ñoo fa dugg. tu vois que c'est parfois les hommes publics quand tu fais des crimes comme ça contre eux ça day am rapidement des informations. qui corroborent la présence de quelqu'un
l'intervention physique de quelqu'un c'est comme les cas d'empoisonnement mais boo empoisonné nit ci lekk ceeb wala yooyu mais def nga erreur. parce que bu ñu ko autopsie dañuy jël bol alimentaire bi def analyse bi. def ko ci ay def ko rapidement ñu xam ne ceeb bi mu lekk ci lañ ko empoisonné. léegi nag ki ko toggoo ko ci def wala dafa nekkoon ci kër gi yoxoo si yooyu yëpp da lay orienter rapidement moo tax c'est des techniques yoo xam ne ça n'échoue pas. Okay. Les policiers ils savent ça et puis là surtout la DIG là et sur la section de recherche tout ça les brigades des inspecteurs. dañuy xam technique yoo xam ne su boo ne rajax rek xam na fi ñu jaar yow. c'est-à-dire soo laalee nii danañ xam à qui pourrait pas qui profite mais pourrait profiter le crime. C'est une hypothèse à dégager. Et tu dégages plusieurs hypothèses et tu élagues xam nga y a une femme bu ñuy cité. mais femme bu doon semaine bi yëpp dafa demoon teeloon dem Touba. avant ñu koy kii mais kooku da ngay yaakaar ne boo koy recherché. doo ko recherché comme co-action wala nga di ko dugal da ngay xalaat ne complice la wala commanditaire. Okay. donc loo gis crime boo gis dafa am acteur en crime. Il y a ce qu'on appelle l'auteur il y a des affiliés et des assimilés. Ok. affiliés yi mooy complice yi en crime. d'accord donc Salif may ma ñëw dafa am leneen lu ma ko bëgg laaj parce que xam nga moom comme gendarme la dans le cadre des enquêtes dañoo gis ne crime bi fi mu amee zone police la. waaw donc mi ngi amee technopole ci Pikine la bokk Pikine zone commissariat zone police la. alors waa ji Touba lañ ko jàppee. gendarmerie moo ko jàpp. léegi le fait que gendarme bi ñu ko jàppee ñu def ak moom audition PV ak nu ñu ko mën tuddee PV renseignement genre affaire yooyu waaw ba ay maanaam am ay déclaration génn foofu noonu avant que ñu koy livrer police bi yor enquête war a def enquête bi est-ce que loolu du yàq tuuti enquête bi maanaam ni gendarmerie doxale foofu est-ce que xawul yàq enquête bi tuuti non da yàq parce que circonstances yi ko tonton bi def il faut cueillir à chaud les auditions par exemple nijaay yi xam nga d'après ce que les gens ont dit c'est son oncle qui n'a pas pu si jëlu risque di denc information bi moom moo dem boole ko gendarme ñëw cueillir ko léegi nag les gendarmes la dañuy bind ci PV bi le tel jour à telle heure avons reçu la visite de telle personne qui nous déclare que son neveu a été l'auteur des faits de ceci cela ainsi nous nous sommes rendus au quartier Dianatou où nous avons trouvé la personne présumée que nous avons interpellé sans ceci cela et que nous avons conduit à notre unité léegi jël des mesures préliminaires léegi nag bu ñu ko defee ba pare là-bas il déclare il auditionne ñu ne en effet c'est l'auteur des faits d'après ses déclarations mais l'enquête étant telle nous estimons devoir le remettre à tel. donc gendarmerie dañu jël précaution déglu waa ji parce que. non dañuy mënoon na faatu ci diggante bi nit il peut décéder il peut avoir une crise cardiaque wala asthmatique dee ci yoon yi. d'accord loolu laa bëggoon nag. c'est-à-dire tout ça c'est comprendre lan moo tax gendarmerie wala mu am ay anomalie wala mu évadé exemple laa la jox mën na évadé ci yoon yi mën na rëcc te mën na daanu accidenté. gendarme yooyu yëpp am problème mu dem. donc l'enquête criminelle ça s'enregistre. Il faut la traçabilité. donc loolu gendarme dañ koy def bu ñu ko defee ñoom nag. dañuy conclure et puis parce que ils doivent rendre compte à leur chef aussi. d'accord et puis non loolu am na solo. le procureur dama bëggoon rek nit ñi comprendre de Mbacké il doit être informé. et même celui de Diourbel qui gère la grande instance. et après ils rendent compte à leur chef qui rend compte ici et le chef. de la police comme le Mam Seydou comme. le haut commandant de la gendarmerie règle. et que on livre le gisoo mu dem dik. waa dig am na lu ñu def pour continuer leur investigation technique haute maintenant l'environnement la partie civile et haute seront entendus par Guédiawaye ban quartier le Pikine quoi waaw la partie civile et haute ils vont aller là-bas pour le complément de l'enquête et après ils vont voir entre eux le juge d'instruction vont convoquer et puis le reste c'est la procédure normale pour crime ok moom bu dee amoo observation avant Salif di ñëw wala ñu dem non nañ dem ok d'accord alors Salif Pape léegi ñu retracé ci les crimes de sang yi nga xamante ne am nañ Sénégal ces 20 dernières années ces 20 dernières années comme mën nañ ko tuddee noonu premier groupe bi ñu ngi ko wooyee groupe crime rituel mooy comme crime yi nga xamante ne dañu yaakaar ne affaire sacrifice la c'est ça affaire yooyu lañ ko defee quoi waaw dagg loxo yeeg affaire premier cas bi mu ngi nekkoon ci kii la daloon Fama Ñaan
ko